asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen ñuy seetaan liberté d'expression daleen ak jàmm. tey dañu bëgg a def benn jàngat boo xam ni bu ñu yaatal lay doon tàmbale ko ci jamonoy tubaab yi ba ci suñu jamonoy tey jii ñaata type sénégalais ñoom ñoo fi jàll ak wan jàllin lañu jàll. suñu xoolee bu baax a baax dañ remarqué ni ñetti type de trois types de sénégalais ñoo fi jàll. Marqué seen empreinte ci l'histoire sénégalaise façon marquage boo xam ni dootul effacé wu mukk ba àdduna di tukki. ñan ak ñan lañ am na type bu njëkk bu ñu tuddee les anciens combattants, bu ñaareel bi lu ñu tuddee les nouveaux combattants, ñetteel bi li ñu tuddee les rescapés. ñan ñooy anciens combattants yi? anciens combattants yi mooy le second empire en 1852 ba 1870 diggante boobu anciens combattants yi foofu lañu marqué seeni empreinte ci l'histoire sénégalaise. ñan ñooy ñooñu? mooy ñi nga xam ne ay sénégalais lañu nekkoon, mais tubaab yi dañoo amoon ñu doon jàmmar lool. tubaab yi jëloon leen par force, recruter leen, yóbbu leen pour ñu xeexal leen. bi ñu demee xeex yi am ndam ci kaw ña tubaab yi doon xeexal ba libéré français yi. kon les français ont été libérés par nos anciens combattants. bi ñu libéré tubaab yi ba dikk bëgg a am ak payoor, tubaab yi jaar fañ jaar ak ñoom, muy histoire boo xam ne bu kenn dootul fàtte la. kon ñoom ñooy les anciens combattants yi nga xam ni marqué nañ seen empreinte ci histoire sénégalaise ba dootuñu leen fàtte mukk. saa bu ñuy lim ñi nga xam ni ñoo defal Sénégal dara wala ñoo def lu rëy ci Sénégal, ñoom la ñuy njëkki mooy anciens combattants. donte dañ leen a jëloon ci force ñu dem xeexe ji, wante yóbbuwaale nañ dignité, indiwaale nañ dignité parce que dañoo dem not ñu doon xeexal, libéré ñi nga xam si ñoo leen jëloon pour di leen xeexloo. waaye fayu ñu leen payoor goo xam ni mooy yelloo ak combat boobu la ñu doon mëne. ñoom ñooy ñu njëkk ñi. ñaareelu type bi mooy type bi nga xam ni mooy les nouveaux combattants mooy diggante 2012 diggante 2021 ba 2024. diggante 2021 ba 2024 am na benn résistance boo xam ne si am na benn type de sénégalais bu ko doon mëne ngir lan? ngir bañ ko leen not, ngir bëgg a libérer Sénégal ci bu mu njaam gi mu nekk, ngir bëgg a nangu Sénégal ci loxoy caaxaankat yi. résistance boobu nag jamono bi ci gën a fes diggante 2021 ba 2024 ci la am ay type de personnes yoo xam ni type de sénégalais yoo xam ni dañoo volonté wu jàpp ni seen réew moo leen gënal lu nekk. ñi participer seen bakkan, ñi participer seen i cër, ñi participer seen i gët, ñi participer seen i xam-xam, ñi participer seen liggéey. lenn lu nekk nit sacrifié wu ca pour bëgg Sénégal jàkk. ñu mëne ko diggante 2021 ba 2024. diggante booba képp koo xam ni am nga fi aw naqar, xamal naqaru résistance la. ñi nga xam ne dañu fay ñàkk seen bakkan ñoom la ñuy tuddee les nouveaux combattants nag, comme am na anciens combattants, ñii la ñu war a tuddee ay nouveaux combattants. les vrais nouveaux combattants mooy ñi ñàkk seen bakkan diggante 2021 ak léegi te xeexal seen réew tax. ñële dañ leen forcé woon yóbbu leen. ñii dañoo volontaire pour génn manifesté woo xam ni seen dëkk mi ngi bëgg a tàbbi ci guute goo xam ni bu ci tàbbi du arrangé seeni doom ëllëg, du leen arrangé ñoom ci seen teewaay. ñu mën a benn résistance boo xam ne suñu borom moom lañ ca. donc ñooñu ñoo mérité ñu takkal leen garaatu les nouveaux combattants. mu des beneen ñi nga xam ni mën nañ résistance boobu àndoon ko ak seen mbokk ya ca des, ñoom ñu yàlla dogal ñu des ca. nga xam ni ñoom seenu njàmbaar te taxut ñu des ca, waaye xéwalu suñu borom la. suñu borom moo dogaloon ñoom ñu des ca, waaye ñoom ay ndesit lañ, ay ñoo xam dañoo rëcc lañ. wante la daloon seeni moroom ca xeex ba, la gaaroon seeni moroom ca xeex ba, la éliminer seeni moroom ca xeex ba, la foq seen bëti moroom ca xeex ba, la dagg seen tànki moroom ca xeex ba, la ñàkkal seeni moroom seenu liggéey ca xeex ba, la lafañal seeni moroom ca xeex ba, la toj seen boppi moroom ca xeex ba. mën na leen a yóbbaale bañ leen fa bàyyi, waaye comme mucc nañ dara jotu leen, ñu gën a di ko nettali ba gunge seen projet boobu ñu jàpp ni moo war a sauver le Sénégal ba dugal ko palais. comme na ko imaam Alioune Badara Ndao doon waxee, yéen ndaw ñi na ngeen gunge projet bi ba dugal ko palais, na ngeen ànd ak moom gunge ko di ko xeexal ba dugal ko palais. mébétam suñu borom def na ko. kon gàcce nga la ma ñetti type sénégalais yi, anciens combattants, nouveaux combattants ak les rescapés. ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo marqué seeni empreinte
ci histoire Sénégal marquage boo xam ni du deñ mukk saa booy lire histoire Sénégal te nga koy lire de façon correcte et indépendante di nga jël sa baaraam dut ko ci ñetti type yi ma lim nii mënul ñàkk. kaneen ku ko lim bàyyi leen la nga lim dugal nga ci loo xam ni bokku ca waaye képp ku ko lim de façon correcte di nga xam ni ñii ñooy ñetti type yi nga xam ni Sénégal mënu leen war a ñàkk. Sénégal sukkandiku gum sukkandiku ci ñetti type yi bis bu jagee ëllëg nañ xam ne ñetti type yi ñoo jagal Sénégal parce que joxe nañ lépp fay nañ bakkan fay nañ cër fay nañ jàmm lenn lu nekk fay nañ ko ngir bëgg Sénégal jag ngir jënde ko jàmmi Sénégal léegi nag suñu borom la ñu doon xeex ak mébét lépp suñu borom andi na ko teg ko ci taabal ji léegi góorgóorlu liggéey takkaloo jàppaloo moo des liggéey Sénégal mu avancé jëm ca kanam te ñu bàyyi lépp luy xeetu lu ñuy royee ak di ko nuruloo tubaab yi ñu teg ko ci suuf. ab dëkk balaa mën a dem dañuy sukkandiku ci seen xam-xamu bopp sukkandiku ci seen culture bopp sukkandiku ci li leen seen ay maam bàyyi woon col gaag melowaag waxin yàgg yépp su fekkoon dañ koo jël ñun Sénégal ni duñ ko jéggaani fenn balaa am ñetti at dinañ soxaliku goo xam ni kenn mësu koo gis. parce que làkku jàmbur ni mu la mën a pénaliser ëpp na li ngay publier ci saw ci làkku jàmbur lu mat 100 personnes comprendre ko boo ko publier woon ci saw làkk wasam réew di làkk balaa mat 24 heures sa waa réew yépp comprendre ko bu dee xam-xam la nga di ko jàngale ci làkku jàmbur mën nga ko jàngale une semaine fukki nit a koy dégg boo ko jàngalee ci saw làkk boo ko jàngalee ñaari fan sa waa réew yépp xam ko kon lan moo ñu dal lan moo ñu jot